la mbokk bi nga xamee ne nag fexe nga ba wattu sa cër yëpp sa kemtulay kattan neex la woon tamit booy bëgg nit ki na nga ko bëgg te yàlla tax waaye boo koy meree na nga ko meree ngir jikko ju bon jum yor te yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko gaa yu baax yi kenn gërëmuñ ko waaye bu ko meree ci da nga koo ñaan mayu la rek waaw bu ko meree ci da nga koo ñaan mayu la wala sa intérêt bopp tax nga meree ko dégg nga te mu kàllaf mi fu mu toll war na di digle lu baax waaye di tere lu bon fu mu toll mu ñëw ak yow nag ci li nga xam ne day araam ci mu kàllaf mi fu mu toll bokk na ba ci njëkk mooy bàyyi fen mu kàllaf warta di wax lu dëgg te bàkkaaru fen li ko tax a rëy nee nañ day tolloog nga fekk yow sa waajur wu jigéen nga njaaloo ak moom fanweeri yoon ak ñaar bu ci ne nga am ak moom doom nee na bàkkaaru fen noonu lay toll te yàlla nee na wa man nazlamu mimman iftara amul ku dàqatooñ fenkat moo tax kan wax lu dëgg moo tax suñu borom di wax naan ni ginnaaw gëm ngeen alquran gëm yàlla ko yonenteem bu leen waxati lu ngeen narut lépp lu ngeen wax na fekk lu ngeen nar te def seen kémtale kàttan ba def ko bu ñaareel ba mooy fexe ba bum jëw waaw fexe ba bum jëw ak wax lu dëgg jëw mooy lépp loo xam ne soo ko waxee sa mbokkum jullit bu ko déggee dana ko naqari lool waaw wala bu ko déggu sax dana ko naqari di wax baati ginnaawam ci moom ñetteel ba mooy rambaaj mooy fekk ay ñaari nit ñu xaritoo lool nga kenn ku nekk nga dem ca moom wax lu dëgg ba ñoom ñaar ñu boo leen kenn ku nekk du bëgg ku gis sa morom rek mel na sa butiti morom nga gis kenn ku nekk dootu bëggati xool sa morom moo tax yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na rambaajkat xetuk àjjana sax du ko xeeñ waxuma la ak ba mu fay dugg kon rambaaj bàkkaar gënu koo rëy kon bu ñeenteel ba mooy rëy koo gis rek jàpp ne yaa ko gën di ngand lu ci kaw nit ñi mooy rëy waaw ku la wax dëgg rek nga mer bu juróomeel ba mooy naw sa jëf waaw li nga def ci lu baax nga koy naw naan man li ma def ci guddi ñoo fanaanee jaamu yàlla wala diw mi bu dul woon a man déedéet juróom-benneel ba mooy ngistal di def te yàlla taxul moo tax yàlla nee na kii def te yàlla taxul mi ngi mel ne ku jël aw jiwoom wala ku jël suuf teg ko ci kekk wala mu teg ko ci peron nee na bu fa ngelaw la jaaree gis nga ni mu koy effacé ci lu gaaw nee na kii def te yàlla taxul noonu la jëfam mel kon yàlla nañu yàlla musal ci jëf te yàlla taxul bu juróom-ñetteel ba mooy loo def ci lu baax waxtaane ko maanaam loo def ci lu baax da waroon ko def nëbbu waxtaane gi liñ ci jublu mooy ngir ñeneen ñi gis ko roy la ci waaye bu dul loolu maanaam day araam waaw da nga koy wax ngir ñeneen ñi gis ko roy la ci bu dul loolu boobaa day araam dégg nga léegi bu juróom-ñetteel ba mooy iñaan baaxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iñaan day lakk jëf ju baax ni sawara di lakke mat kon mbokk iñaan baaxul bu juróom-ñeenteel ba mooy bañeel xool nit ki rek bañ ko te mënoo wax carrément lii tax nga bañ ko boobu tamit dañ koy tere bu fukkeel baak benn mooy xoolum ngëneel koo gis rek yaakaar ne yaa ko gën jàpp ne yow moom kenn gënu la ñëpp waaw jàpp ne ñëpp yaa leen gën wala yaas billah bàkkaar gënu ko rëy ñoom tamit kon mbokk foofu la ñuy yem ak yéen wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin ki ngeen àndaloon ci waxtaan wi seen mbokk seen xarit ndongali Mouhamed Ndiaye njortu daaw la jëw doo janni daaw